bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bu ñu leen nuyoo siyaar leen xanaa ndokkeelaat leen ci weeru tedd yi nga xam ne noo ngi ci te di ko dundal muy asafarul xayra di ñaan suñu borom yóbbuñu ci bisu cant ba nga xam ne moom la sëriñ bi digle ko ci sant la suñu borom ñu fukki fan ak juróom-ñett te def ko na mu ko bëggee te dëppoo cee ngërëmam suñu borom mën na ko yàlla na ko def. di leen sant di leen gërëm ci kàddu yi fi jot a jib yëpp ci jëwriñ yi tàmbalee ko ci sëñ Maas sëriñ Mbacke Sène mi yor culturel sëriñ Omar Seck mi yor wàllu institut islamique bi ba ci sëriñ Xalilul Xadim mi nga xam ne mooy vice président bi seeni kàddu ñu ngi koy rafetlu bu baax daanaka doyoon na sëkk ndax kenn ku wax rek daanaka ngaa sàq mi lenn ci sama lañ ci kon xanaa dañuy tënk rek tënk bi nag mooy feddale rek wooteb sëriñ bi la ma waxoon rek lay baamu la Sëñ Abdu Lahat daan wax nee na bis bi su ñëwatee na gan ñi booba Tuubaa ko tax di wax nañ génn kër yi te jox ko gan ñi yaatal leen teral leen ci berne su ko defee yaatal googu itam maa ngi soññ sama bopp di leen soññ yéen ñi ma seqal liggéey bi ñu bàyyi xel gan ñi war a ñëw nañ leen yaatal loolu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di wax ci Nahju Qadaa al-Haaj ci bis bii la war a gën a feeñ daf ne bashaashatu wajhil mar'i xayrun min al-qiraa fa kayfa bi man ya'ti bihi wa huwa daahiku nee na rek ci sa xar kanam ñeel gan gii ñëw moo gën bernde ya nga koy defal ci xar yaag bëy ya waaw mis wi ak yëf yi ndaw kundaa yi nee na rek ci sa xar kanam ba gan gi ñeme fi muy wàcc nee na moo ko gën nee na naka nga gisee nag ki nga xam ne kon daa seen gënam rek daal di ree nee na udaahiku dayfi qabla inzali raxlihi wa yaxsibu indi wal mahallu jadibu nee na danaa ree sama gan lu jiitu muy wàcc ca daaba jami ja ko indi muy daamar ja danaa fexe ba barab bi naat donte bekkoor la ma fekke danaa fexe ba bekkoor boobu dana ko upp lu ma ñàkk-ñàkk danaa dem lebi fexe ba kër gi neex di rub li gan gi ñëw yooyu yi sëñ bi wax ci gan nag ci bis bii la gën a yàlla kon bis bii nga xam ne bisub cant la Sëriñ Tuubaa ne nañ ko ci sant la yàlla xeebu ci ganaar li muy ndaw ndaw waaye yéemu ci gileem li muy rëy rëy kon bis boobu nañ ko nañ ci yaatal suñu bopp yaatal ci gan yi àgg na ba ci sax boo amul loo def ci bis bi sax demal foo xam ne leer na la ne ñoom am nañ leen def ci bis bi togg yañ togg nga xewlu ci ba sa biir fees soo ko defee sant la kon bis bi bisub xewlu la bernde la ci lekk ak ci naan bernde ci ruux itam ñu bàyyi xel mooy kaamil alxuraan yi nga xam ne Sëriñ Muntaxa digle na ko kon nañ ko waajal bu baax a baax jàng lu ñu mën ci ab limu alxuraan loolu nag alhamdulilah ñun waa Washington ñu ngi koy def bu baax ca bisu première safar ba lañ tàmbali woon kaamil yi bis bu set ñu jàng ca aslëf ba keroog 18 yi di ñëw buñ ci yeggee danañ am lim bu ëpp sax bi sëñ bi digle kon loolu maa ngi leen ci soññ bu baax lu ci waaye mën na ko def ci dog yi sa ku munta jàng alxuraan war ngaa mën a yor sa kurus def salaatu ala nabi salaatu ala nabi amul lu ko ëpp lu ko gën a kawe yooyu yëpp bernde ci ruux la kon su ko defee yooyu yëpp bokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax fas ci yéenee jëfe ndigalal Sëriñ Tuubaa ndax innamal a'maalu binniyaati mboolem jëf yi kat nee nañ mi ngi tënku ci yéene yi bu fekkonte ne bi jëf yi ab karkaas la nee na yéene ji mooy moteur bi koy doxal kon ngallaawaay yow jaam bi moo xam alxuraan ji ngay jàng wala kurus gi ngay yor di wérd wala alal ji ngay joxe ci ñam yi am ci yéene fas yéene jëfe ndigalal Sëriñ Tuubaa loolu ci sant suñu borom ndax suñu borom moo ne wa qalilun min ibadiya shakur lim bu néew ci sama jaam ñi kat ñoo may sant Sëriñ Tuubaa bëgg noo yéene ci lim bu néew booba la muy néew ñun ñu bokk ci moo tax mu bëgg mu woonu ne daf cee lottu ci cant gi waaye may faral di wax ne cant ak boppam nga rek war na mboolem cant jaam yi loolu du ma jug ci di ko wax ndax fa ko fa suñu borom toll ak fa mu toll suñu borom moo tax waaye nag bëgg ñoo jagleel tuyaaboy cant moo tax mu woonu ci cant gi Sëriñ Saliou Mbacke daana wax ne suñ borom mënee su koo jaamoo lu ko gënal sant ko ak ñaan ko kon bokk yi nañuy ñaan yàlla ak jaamu yàlla la bu nu ñaanee yàlla bu nu mayee bu nu mayut nañ ko sant te dafa ñuy may sax ndax nee na ud'uuni astajib lakum day leen ma ñaan ku ma ñaan ma may la
kon suñ borom ku ko ñaan mu may la kon bis bii ci yooyu yëpp ci bis bii la gën a yàllati kon bisub cant bii nga xam ne amul beneen bis bu Sëñ Tuubaa joxoñal boppam ne nañ ma ci sant yàlla ci kaw suuf budul bis bii kon fu ab jaam nekk damaa jëlale taalibi murit waaye ab jullit bu ne rek bu gore war a xam ne bis bi bisub cant la ci yow kenn waru koo liggéeyee bisub feet la boo xam ne ñëpp dañoo war a maase dundal ko ni ko sëriñ bi bëggee noo ngi ñaan nu àgg ca te dëppoo ci ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala ak it nag loolu mu doon wax ci wàllu joxe xéewal yi loolu dama ci emphasize tuuti mooy bis bi kat yii ñu wax yépp ci xeeti berde am koo ma koy def kon bokk yi kenn ku ne xam nga la nga man ak la nga tële bul man lu rëy di def lu tuuti kenn ku ne la nga ca man nanga ko ca def ndax inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna waadan alayhi xaqan fi tawraati wal injil ila axiri l aaya alquran ak wax suñ boroom nee na dafa jaayanteeg jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal poos yi jamono ba ñuy wax bakkan nag bakkan léegi kenn laajatu ko suñu Abdulaay daanaka wax ne jamono booba bakkan lañ doon wax léegi def soxlaatuñ deret kon alal yi lañ soxla alal yi xanaa war naa yomb gannaaw bakkan bokkatu ci waaye nañ génne li ci poos yi te def ko ci bisub Sëñ Tuubaa bi loo ci def dana sax dana jebbi dana barkeel waaw wallahi wallahu ala ma naqul wakil waaw wallahu ala ma naqul wakil yàlla seere na ni lu ci waaye def da nga ko gis kon nag foofu laa yemale kàddu yi du ma guddal di leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom dimbali nañu fekk bis ba te ko jee ngërëmam wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh والطف بنا وقلبنا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم